أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mbokk jullit yëpp di la ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nangu ñu suñu jaamu yàlla rëcce yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko su ko defee ñu ñëwaat si Alkhalifa TV ak seen mbokk Khalifa Babacar Kandji ñu bëgg a ñëw indi leeral rek si kàddu yu ñaaw kàddu yu ñàkk teggin kàddu yoo xamante ne moo ngi génnee si koo xamante ne yaakaar naa sa maam sa moo ko gën waaw liñ jégal ñu si wax ji nag waaw maam sa moo ko gën parce que moom làmmañam boobu wala kàddum yooyu lu ñaaw rek lay génnee waaw lu ñaaw rek lay génnee parce que dem na bay tuumaal ña nga xamante ne mooy suñu kilifa yi fi nekkoon tuumaal leen di leen wax ne ñoom terex yi nekk tubaab bi ñoo créé terex yi nekk di leen tuumaal ba si julli aju bi doon julli sax nee na bu daan xutba dañ doon wax la nga xamante mooy bis daaw ñu xutba kàddu yi nañ génne si xutba mooy lan dañuy naan bleu blanc rouge ñu naan bleu blanc rouge suñu paree ñu teg salaatul fatiha mu ne loolu moo nekkoon xutba bi ba wax ne tamit ne jàkk yi nga xamante ne moo fi amoon sax nee na tubaab yi ñoo tabax seen église tabax si côté yi la nga xamante ne mooy jàkk ji lii am si ñoom seen église mooy am si jàkk yi wax na tamit ba wax ay kaddu yu ñaaw si la nga xamante ne mooy gàmmu tamit si wàllu gàmmu xam naa ne dina def synthèse si li moo xamante ne moom la indi moom Khalifa Ahmed Khalifa Niass li njëkk dafa njëkk a wax ne après ku nekk mën na si def jàngat si kaddu yi nee na li njëkk mooy tarixa yi nekk fii nee na tubaab yi ñoo si tubaab yi la jóge nee na tarixa yi nga gis nii nee na si tubaab yi la jóge nee na tubaab yi ñoo ko créé tarixa yi nga gis nii tarixa bu mu mën a doon waaw mooy tarixa cheikh tarixa mouridiya lu mu mën a doon rek nee na ñoom tubaab yi ñoo ko créé nee na ñun yoruñu islam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ñun islam noir lañ yor waaw suñu islam noir mooy ñun dañ yor ñun li ñuy doxalee islam ak ñeneen ñuy doxalee bokkul ak ni yonent sallallahu alayhi wa sallam doon ko doxalee parce que ñun islam noir islam français lañ yor waaw ñun islam français lañ yor parce que français yi ñoon daan digal ñuy jëf moo tax ñun islam bi ñu yor bokkul ak islam ba nga xamante ne mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw nee na tamit gàmmu tamit tubaab bi ñoo ko créé waaw français yi ñoo créé la nga xamante ne mooy gàmmu parce que lu tax nee na ñoom dañ doon màggal la nga xamante ne mooy guddi yonent yàlla Isa mooy bëccëg gi ak guddi gi da nga ko doon màggal nee na nag loolu moo tax ñun di ñëw créé tamit la nga xam ñoom ñu sos ci gàmmu pour ñoom tamit ñu mën a xaw a méngoo ak ñoom li nga xamante ne mooy seen gis-gis waaw ñu xaw a méngoo ak ñoom moo tax ñun ñu doon jël tamit di màggal guddi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu xaw a nduroo ak ñoom li nga xamante ne mooy xew seen église yi ñoom waaw nee na ba si Ndar sax jàkk ji nekk foofu wala jumaa ji nekk foofu nee na moom jumaa Seydi Hadji Malick boobu mu créé foofu si côté église bi mu ne boobu tamit tubaab bi ñoo tabax seen église bëgg a dem jël benn bu mel noonu moo tax ñu jël ko tabax si à côté si la nga xamante ne mooy benn jumaa sa ñoom ñoo financé jumaa yi ñoo ko tabax seen xaalis waaw nee na tamit bu daan xutba nee na bu daan xutba sa ñun liñ jot a xam si liñ jot a jàng si téere yin gis ak li nga xamante ne gis nañ ko si xutbal Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu mi xutbatul jumaa mu ne bu dee xutba jumaa la bu dee iidayni tabaski korite yëpp gis nañ Seydi Hadji Malick bind ay xutba teg waaw sa ba jamono ji fu jàkk boo mënti dugg koo xamante ne njabootu Seydi Hadji Malick mënul ñàkk ne gis fa xutba ka nga xamante ne mooy Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu waaw mu ne nag ñun jamono yi ñoom seen jamono ñoom xamuñu woon xutba li xamoon seen xutba mooy lan mooy dañuy wax ne bleu blanc rouge juróom-ñaari yoon mbooloo bi wax ko suñ paree ñu tëj ko lan mooy salaatul fatiha ñu ne loolu moo nekkoon xutba bi sa xutba su amul sant yàlla su amul julli si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xutba boobu doonul xutba loolu du jumaa loolu xutba ba baaxul waaw nee na ñun islam français lañ yor rek moom mooy loolu rek kon de ku nekk rek na def jàngat si lii parce que xam ne ndaruñu kon tontu si parce que kii moom jarul tontu moom Khalifa Niass jarul tontu parce que ku nekk xam na ko moom xam na ban façon nit la
waaw waaye ndek pour jéem a leeral tuuti rek moo waral ñu def kàddu ñu jéggi ci suñu kàddu yëkkati ko kon di jéglu nag wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu